dafa bëri ñoo xam ne dañuy am ay jafe-jafe ni ñu sonnee ci koor amul kenn koy sonnee ci koor. dafa bëri ñoo xam ne dañuy sonn lool ci jamonoy koor. te am na ay stratégie yoo xam ne boo ko jëfandikoo xëy na koor gi ni nga ko war a yëgee doo ko yëgee. am na ñoo xam ne jamonoy koor da ngay gis ne dañuy jeex ci biir koor gi, dañuy perdre seen masse musculaire. am na ñoo xam ne ci bésu koor gi dañuy xiif bu métti, am na ñoo xam ne dañuy mar gu méttee métti. loolu nag am na lu nekk ci gannaawam. loolu waral tey ñu nar a tontu ci laaj bi yan lekk ak yan naan lañu war mën a jëfandikoo ginnaaw ba ñu dogee ba pare ngir mucc ci perdre sa masse musculaire, waaye tamit pour mucc ci xiif ak mar gu jégg dayoo ci bëccëgu koor. pour tontu ci laaj bi lañ leen wax ñeent lekk yoo xam ne dañoo war di ci góorgóorlu di ko jëfandikoo bu baax ginnaaw bu ñu dogee ba pare. dañ leen wax également ñeent lekk yoo xam ne dañoo war di ko moytu wala di ko wàññi ginnaaw bu ñu dogee ba pare. su fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager ngir yee képp koo xam ne yittewoo na vidéo bi. bisimilah, ñu tontu ci laaj bi. ñeenti lekk yi war di gën di jëfandikoo bokk na ci les féculents. boo koy jëfandikoo bëccëgu koor da nga mucc ci gaaw a xiif parce que dafa am sucre complexe. lu ko wutee ak yeneen lekk yi nga xam ne dafa am sucre rapide mooy que soo ko lekkee ab diir da ngay gis ne da ngay gaaw a xiifaat parce que seen métabolisme day gaaw, organisme bi da koy gaaw a jëfandikoo. beneen bi mooy les fruits. fruits yi dafa am ay fibres yoo xam ne moo leen dimbale parce que koor ku ne xam ne am na ñu bëri ñoo xam ne ba tey dañuy am jafe-jafe ci wàllum transit. bu fekkente ne yaa ngi jëfandikoo les fruits dañ la mën a jàppale bu baax a baax ci feebaru transit. beneen moom mooy les légumes. ba tey légumes yi dafa riche en fibres dañ la dimbale ba nga maintenir sa transit bu normal. beneen mooy lekk yi nga xam ne dafa riche en protéines. lekk yi riche en protéines boo koy jëfandikoo dina mën a tax nga maintenir sa masse musculaire ba koor gi jeex doo gis ne da nga jeex jeexaay bu la jaaxal. lekk yi nga xam ne da nga ko war a jëfandikoo d'une manière modérée bokk na ci café. café da nga ko war a wàññi parce que café dafa am effet diurétique, da lay gaaw a marloo. moo tax boo koy jëfandikoo ginnaaw ba nga dogee bisu koor gi laataa muy sori sax da ngay gaaw a mar. beneen moom mooy ataay. ataay ba tey dafa am effet diurétique, da lay gaaw a marloo. ba tey li nga xam ne moom mooy les aliments riches en sucre. dañuy wax toujours ñi nga xam ne dañuy lekk-lekk yu bëri suukar yi ginnaaw bu ñu dogee ñu moytu ko parce que suukar dafa bëri acide, leen indil ay problème mu estomac, leen indil sécrétion acide yu bëree bëri. ku ne xam ne nit bu xiifee rek day sécréter ay acide yu bëree bëri ginnaaw ba mu dogee pare. également buy jëfandikoo ay lekk yu bëri suukar nam na ko indil ay jafe-jafe. lekk yi nga xam ne dafa bëri suukar bëree bëri organisme bi da koy gaaw a jëfandikoo, da ngay gaaw a xiifaat. bi ci mujj mooy lekk yu bëri xorom. les aliments riches en sel yooyu dañ ko war di ko wàññi bu baax a baax parce que day tax ñu gaaw a mar lool ci bëccëgu koor. mbokk yi lii lépp liñ ci déggee mooy lépp lu ñuy lekk ak lu ñuy naan ci jamonoy koor ginnaaw bu ñu dogee ba pare dañ ko war a xool di ko saytu bu baax a baax ngir maintenir suñu masse musculaire, ngir maintenir suñu transit intestinal, mais également pour mucc ci gaaw a mar gu métti ak gaaw a xiif gu métti ci bëccëgu koor. lu mënul ñàkk la ndaxte dafa bokk ci koor gi. mbokk yi tontu bi loolu la woon. ñu feebar yàlla na yàlla fëgg seen bopp. leen jox dig daje beneen vidéo beneen week-end. jërë ngeen jëf. kooru jàmm.